Idrissa Seck dafa mel ne ku min marché Moussante la bi muy nekk xale ndaxte Moussante gi mu nekk ak président Macky Sall ci la Walf Quotidien dikk ak ñun ne Idrissa Seck ak kii di président Macky Sall ñoom ñaar dafa mel ne rek ñi ngay yoote ñu xool nag kan mooy yóbbu sa morom nduluñ loolu nag la ñuy laaj yéeni kaay bi di Walf Quotidien ci ñetteelu xëtam ne kii di Idrissa Seck doon na mus lu ci Abdoulaye Wade tey jii ma ngay yoote ak kii di président Macky Sall laaj bi kay mooy poñ bu mujj bi kan moo koy mujjee jëm ci wuree googile mu nekk kii di président Macky Sall mu mel ne am na ci benn pion boo xam ne mooy Yankhoba Diattara moom ministre sport mi Idrissa Seck defoon tofam mujj bi mu randal ko ndaxte Yankhoba Diattara dafa jege loolu kii di président Macky Sall te dafa ànd ci troisième mandat moom Diattara la mu yàbbi woon sexaat na ko ndaxte nee na kii di Idrissa Seck mooy bàyyam nee na nag ministre sport bi mu doon te Idrissa Seck boolewuñ ko ak kii di président Macky Sall Yankhoba nee na noppi na ngir doon doomi Idrissa Seck kundung di doxee ci ndigal waaye tam doon taalibe kii di Mara di Idrissa Seck jóge ca ministre sport ndigal rek lay xaar idi na ko xaar ma Idrissa Seck ci yéene kaay bi di mandat moom ak kii di président Macky Sall saaga yàkkamtee xeex la rek waaye xeex bi dina ñëw de loolu la mandat wax ne yóbbante galgal ubul lamb ci diggante kii di Idrissa Seck ak kii di président Macky Sall yéene kaay bi di critique ne Idrissa Seck kay jamono yi sës na ci miir bi ginnaaw ba mu jëlee Diattara ci tofam yéene kaay bi di La Tribune ne kii di Idi ak Yankhoba daje nañ démb Yankhoba ba mu génnee wax na ni ndigal lay xaar ngir mën a des ca ministre sport am déet ndaxte moom nee na kii di Idrissa Seck baayam la fa mu ko joxoñ rek moom foofu lay xool joxoñu kii di Ousmane Sonko mi ngi ci yéene kaay bi di la mandat moom kookile di Ousmane Sonko démb ay avocat ñi ngay dànkaafu ak di artu ñi fare ci boppu nguur gi ci ànd ak kii di Mame Mbaye Niang la mandat ne appel bi Mame Mbaye Niang dugal loolu mën na doon ab galgal boo xam ne mën na teqatal kii di Ousmane Sonko ba du bokk ci atum 2024 avocat yu Ousmane Sonko ne bu dee appel boobilee dugal nañ ko te teg ñetti weer sursis kii di Ousmane Sonko teg ci 200 000 amende bu dee ni egg nañ foofu la Ousmane Sonko du doon candidat moo tax ñii di ay avocat am jug démb di dànkaafu waaye ten di artu ngir mën a sàmm seen client bii di Ousmane Sonko maître Bamba Cissé ci yéeni kaay bi di Libération bokk ci avocat Sonko yi mën a justice bi waruñu kaa jëfandikoo ngir mën a tee nit di bokk ci élection rawatina mbër mu mel ne Ousmane Sonko ñàkkaa boole ci élection loolu koy xel wala kaa xalaat moo tax maître Bamba Cissé ne appel bi ñoom Mame Mbaye Niang dugal ngir ñu àttewaat mbir mi ab galgal la rek bu nu roof ngir teqatal kii di Ousmane Sonko waaye avocat mi bokk na ci maître Bamba Cissé nee na ñoom duñ ànd ci loolu le maître Bamba Cissé ba léegi ci yéene kaay bi di 24 heures mu ne yéene nguur gi mooy tere Ousmane Sonko ngir mu mën a dem élection ci yéene kaay bi di l'info avocat yu Sonko doon magum waxoon naa ko bañ a doon magum xamoon naa ko jug taxaw yëkkati seenu kaddu ñu ne bile procureur ca tribunal doxalin wi muy doxal jëmee ci mbiri Ousmane Sonko procureur bu mel ni que kenn mësu ko gis moom est-ce que robbam baax na ak gaawantu gi ni gaawantu ngir mën a dem appel waaye ten atte Ousmane Sonko treka dem 2024 mooy seenu yitte ak seeni niisër maître Bamba Cissé maître Masokhna Kane ak yeneen avocat yi layal Ousmane Sonko ñu ne ñaari weeru sursis bi ak 200 millions yi Mame Mbaye Niang di laaj loolu mus ñu ko gis ci atte diffamation moo ne ñoom xeeb nañ ko ngir gaawantu ba 2024 kii Ousmane Sonko du bokk maître Masokhna Kane toll ci fanweeri at yoo xam ne def na ko ci baro bi ci liggéey ci wàllu yoon layoo na dossier bu ne waaye nee na dossier Mame Mbaye Niang bi ak Ousmane Sonko mës a gis bu mel nii ndaxte lii di dossier diffamation kase waru woon jur lu mel nii avocat yi Sonko yi nag ne atte bi nu atte Ousmane Sonko atte boobule lu mënoon ñàkk la ndaxte lépp jalgati la ci wàlluk yoon maanaam yoon dafa jéng ca ñall wala jaar moo tax ñoom ñuy dànkaafu ci yéeni kaay bi di leefoo na taxawaay lay laaj ci wàllu yoon ngir leen nammal Ousmane Sonko mu bañ a am maanaam teekaa bokk ci élection présidentielle akum 2024 loolu rek moo ñor Mame Mbaye Niang ak ñi mu àndal waaye procureur bi nee na ku doy waar la moo tax défense Ousmane Sonko bi ñoom match bi yóbbu nañ ko ci prolongation ci yéeni kaay bi di Sud Quotidien ñu ne boobu le procès en diffamation bi le procédé kenn mësu kaa gis avocat yi Sonko yi di njortu ni teqatal Ousmane Sonko mooy li leen yitteel ci atum 2024 ñu ne nag loolu taxawaay lay laaj ci yéeni kaay groupe Sud Communication bi di Sud